kii di Kheucha nag jël na décision ferme pour wax kii di papam ni Juma Thiam ñeeño la mais papam loolu safu ko ndax nee na ko man affaire yooyu man dund ma ko te kii di Juma Thiam dinaa dem ba seen kër dem ñaanal la ko ndax affaire yooyu noonu man dund ma ko te nekkul ci man te dinaa dem ba ci kër ñoom Juma Thiam wax ak papay Juma Thiam pour mu may la Juma Thiam. maxu numéro 1 nag woo na Dieynaba pour waxtaan ak moom ci lu mu duggi ndax Dieynaba tey dafa jël décision de moom mooy dugg ba pare bu demee dugg ba pare ñëw moom mooy togg mais papa ji daf ko ne nga demoon ba sa kër jëkkër togg foofu yekkee foofu moo doon gën ndax Dieynaba dem na ba papa ñoom ñaar ñi waxtaan ci seen bëggeel seen diggante ñoom ñaar expliqué ko temps booy nu ñu meloon ba su ko newoon sax si sa papa ak sa yaay kan ngay ñëw ci papam lay jëm direct ba bëtu Dieynaba caam yi xonk xaw ma Dieynaba taal xonk cur ba mu commencé di jooy. Juma Thiam nag bu mu ñëwee kër ñoom Dieynaba bu ko Dieynaba gungee ba ñëwaat yaay ji daf ko taaj naan ko yow li ngay wax bàyyi ko ndax Juma Thiam alkaali du ko takk mu koy expliquer saa bu muy toog ak alkaali di ko nettali ni Juma Thiam orzo la ba alkaali nekk foofu naan ko noonoo yaay li ngay wax ni xanaa say wax la rek mais Juma Thiam lii la maanaam tëgg la mais maire bi nee na ko du tëgg benn tànkam mu ngi ci géer yi beneen tànk mu ngi ci tëgg yi du tëgg 100% loolu nag dafa tiitloo ki nga xamante ne moo di Dieynaba Tall tiit na si lool mais loolu maire mel na lu si jaaxle mais jaaxlewul moo tay nu mu def affaire bu mu def c'est pas normal waru ko woon saa def ndax lii moom du cëru mag am na yoo xam ne xale yi yëguñu ko woon jar woon ñu koy yëg waaw.